gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokk jullit yu tedd yi sunu kilifa yu baax yi ci jataay bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte bu baax ci jataay bu am solo bi ak tomb yu am solo yi nga xam ne moom lañ tànn ngir di ko fi waxtaane ci taxawaayu sëti Cheikh Mouhamadul Amin muy liggéey bu am solo lool di njëlbeenuk ab liggéey sax bu am solo lool ndax ni ko sëriñ Ahmad leerale ñi ngi ci liggéey bu rëy boo xam ne dara féetewu ko kaw ci mboolem liggéey yi ñuy liggéeyal Cheikh Mouhamadul Amin te mooy lim fi bàyyi ci ndonoy xam-xam di ay mbind yoo xam ne yu làmboo ay njariñ la lool wala ma ne sax yu munta ñàkk la ci képp koo xam ne ab jullit nga rawatina ko aju ci moom ngay jariñu ci njariñ lool yi nga xam ne fàggu na ko bàyyi ko fi sëriñ Abdul Karim mi doon jël kàddu léegi leeral na njariñul bind muy xasida ci boppam njariñ yi nga xam ne am na ko ndax li ñu war a njëkk xam rek mooy xasida ay jubluwaayam daf caa bokk mooy ki ko bind xamle jëmmam moom ci boppam mooy kan ndax néewaana bu nit toogee ne man maay diw waaye nag saa bu ñu delloo ci li nga bind rek danañ xam sa tolluwaay ci lépp ku mel ni Cheikh Mouhamadul Amin bariwaana luñ xam ci moom ci digganteem ak boroomam luñ xam ci moom ci digganteem ak ñooñu mu doon tudd léegi muy abdaal yi ak gaa yu baax yooyee jiitu woon yépp ba ci diggam ak Serigne Touba radiyallahu anhu ñi ngi ko mën a xamee ci lim bindal boppam kon xasida ci boppam rek nañ xam ne njariñam bokk na ca kon xamle ki ko bind waaye xamle itam nag ay ndigalam yi nga xam ne moom la digle ndax sëriñ Baara waxoon na ma nangam loolu day dem ba jamono duñ gisati ku koy wax sëriñ Baara ne woon na ma dem ba duñ gisati it ku ne ku gis sëriñ Baara ne woon na ma nangam lu mel noonu nag saa bu fi jógee rek yokk daal di tàmbali am mbaa wàññi mbaa sos sax ngir mucc ci yooyu nag dañuy dellu ci lim bind rek buñ bëggee mucc bokk lim bind moom kenn du ne maa ci yokk wala maa ci wàññi waaye diw sëñ Baara ne woon na diw ne ma nangam loolu moom saa bu amee rek jafe-jafe dal tàmbali am kon bokk na ci njariñul bind day tax li nga fi bàyyi du réer te sëriñ Baara yaxal ci loo xam ne ñi gëstu xam nañ saxal nañ ne ginnaaw sëriñ bi xamaatuñ ko bind lu toll noonu loolu nag jàpp naa ne kon ku jóg taxaw ci da nga koy dajale topp ko itam ngir jumtuwaay yi ñuy binde léeg-léeg ay njuumte di ca am kon ñu saytuwaat ko ba nga xam ne lañ jàpp lépp ne ku mel ne Cheikh Mouhamadul Amin fi mu tolloon ci xam-xam am mbindam weesu na loola ñu fexe ba saytu loola jubbanti ko ba nga xam ne dana méngoog mbindum Cheikh Mouhamadul Amin ñu tasaare ko ci mbokki taalibe yi rawata nañu aju ci moom te jëmmi bind kon wax naa ne njariñam bari na lool ndax xam nañ ne arab yi nga xam ne ci ñoom la bind xasida bàyyi ko ñoom ci xasida lañ daan tagge kuñ bëgg a tagg ci lañ daan ŋàññ kuñ bëgg a ŋàññ ci lañ daan waxe seeni soxla ci lañ daan wute it seeni aajo ak aajo moo xam adduna moo xam aajo maa doon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee loolu la fekkoon muy seen shihaar muy li nga xam ne moom lañ amoon ñoom comme luñ naw teg ko ca kaw moo tax sax yàlla jox ko alquran ngir ñoom bind rek lañ nawoon rawatina ay way
lu leen yonent bi alayhi salaam indi loon lu dul luñ bind amaana mu convaincre leen dina jafe moo tax yàlla jox ko alquranul karim mu dikke féete kaw lañ doon bind tax ñu ne kii kat li muy wax kon yéem nañu loolaa tax ñu mën koo topp kon ndeke bind lu am solo la waaye itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxal ba tàyyi ne bind lu am solo la ndax wax na ne inna min ash-shi'ri la xikma maanaam way ci boppam xikma da cee nekk te xikma nag mooy li gën a rëy ci lépp lu yàlla joxe yu'til xikmata man yasha wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathira kon bind dafa bokk ci ay njariñam mooy li nga bëgg a wax teñ man koo dégg jariñoo ko gaaw na lool ci nga jaarale ko ci li nga bind nag nee naa dana xam le kii bind kum doon Cheikh Mahamadul Amin kuy gëstu xam-xamam mënoo koo gëstoo ci lu dul nga xool lim bind rek soo xoolee lim bind rek da ngay daal di xam ne boroom xam-xam bu mag a ngi nii ndax yay daje nit ki mën a bind kat du da ngay dégg arab rek mën a bind ndax mën ngaa dégg arab te yajju bind di àndal doo ko jekku te mooy lay peese mbind ba mu jub nga xam ne arud moo la koy jàngal waaye lay rafetal wax ja nga xam ne bayaan moo la koy jàngal yooyu yëpp day aajowoo nag sa gëstu yaatu sa xam-xam yaatu kon saa boo tiimee aw bayit wu jub ka ko bind peese ko ba mat sëkk nga saytu ko ca biir la ca na war a nekk lépp ci lu aju ci bayaan nga xam ne day rafetal mbind mi ñu mën caa génne ay tashbih ak génn ca yeneen ak yeneen yoo xam ne ki ko bind dañuy xam ne boroom xam-xam bu mag a ngi nii loolu ci bind rek lañ ko mën a xamee ci nit ki Cheikhul Khadim mii ku ne xam na ne lim am lépp nee na ci mbindam la jaare mboolem ngëneel yi nga xam ne am na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko jaare fan ci tàgg ko rek kon mbindam la amee li mu am moo tax moo ne karaamati xattu yadi kon karaamam dëgg nekk mooy mbindum loxoom kon buñ ñëwaatee ci ku mel Cheikh Amadou Amin di kenn ci ak njabootam bindaat mbind mu toll nii danañu wan ne lu mat a fonk lu mat a yittewoo lu mat a feeña la ngi nii loolu kon mooy rek liy jubluwaayu bind ndax wax naa ne bind moom way ak xasida moom du ñëpp a ko man nit mën naa jàng lool te du ko man waaye mbirum suñu borom tabaaraka wa taala daf cay feeñ ginnaaw boo xamee nag xam-xam da koy laltaay ba noppi ndax dañuy wax ne xasida ba lañ ko tuddee xasida day fekk ki ko wax da koo jublu waaye su lu nit ki mën a wax su waxoon ba mu jub itam te jublu ci aw way kenn du ko tuddee way waaye kon kii way day jubloo way ñu xalaat nag ku mel ni Cheikh Amadou Amin bu toogee jël xalimaam jël kayit jël daa toog di bind ku ne xam na la muy bind ñor na ko lool la muy bind day bëgg na lool mu àgg ci ñëpp ñu jariñoo ñun nag li gën a bari dañuy tànn rek yi musle di ko jàng moom daal dañ naan bindoon na lii dana musle di ko jàng fekk bindoon na leneen nag loo xam ne ay ndénkaanam la yoo xam ne jamono ju nekk dañ ko war di jàng di ko jàngale bu ko defee ku aju ci moom mën a xam ne yow kat sab sëriñ bindoon ne la yamal fii xasida gi ne dafa bokk ci yooyu muy safinatul abraar daa bokk ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi daf cee leeral bu baax a baax a baax ndénkaan yoo xam ne dénk na képp ku aju ci moom waaye dénk na bépp jullit te doy na sëkk mu wax ne xasida yi ku ko mokkal daf lay musal ci sawaraw laza muy tàngooru sawara ci boppam mokkal xasida gi waaye mokkal xasida gi nag li muy am solo da nga koy mokkalaale li ci biir te mooy jëfe li ci nekk ndax bu ñu nee mokkal rek loolu la jublu waaye mokkal dara man koo tari te lam lay digal doo ko def lam lay tar doo ko bàyyi ñëpp daje nañ ci ne loolu amul njariñ kon bu ne ko mokkal da nga texe nañ xam ne mokkal ga mooy mokkal maanaam di ko jëfe nga xam ne yow saa boo jëfee rek ñu xam ne yow mii kat mbindum Cheikh Mamadou Amin jeexital na ci yow loolu bokk na ci li mat a bàyyi xel ci xasida gu mel nii kon nee na xasida gii nga xam ne mi ngi ko tàmbalee ci qaala muhammadul aminul makki najlu xadimil haashimiyil makki wax ne kii bind xasida gi mooy muhammadul amin di doomi cheikhul xadim radiallahu taala anhu dem ba ci biir mu wax ne wa hadihi qasidatun man xafida jamiaha tunjihi min xarri lada wax ni mu tudde xasida gi muy samaytuha safinat al abraari munjiyatan min jumlati al ashraari kon xasida la goo xam ne day musle ci mboolem ñi nga xam ne baaxuñu ñu bon ñi mboolem ñi bon rek xasida gi da ciy musle bokk ci nim nuroo Sëriñ Tuubaa ci mbind tudde gi muy tudde xasida yi ay tur waaye tur yoo xam ne ñëpp a koy bokk du ko askan ci boppam safinatul abraar gaaluk way baax yi kon képp ku bëgg lu baax xasida gi mën nga ko jàng te boo ko jàng dem ci jariñu waaye itam mu way ko ci baxru rajas bi nga xam ne mu ëpp lu ñuy way ci xeeti xasida yu mel nii nga xam ne ay ndénkaan da ci am li gën a bari ci lañ koy faral di way waaye mu wane ci moom cant gu muy cant sunu borom tabaaraka wa taala gu amutub yamukaay ci làmmiñam waaye ci xolam hada wa qalbi tuula dahrin shaakir rabbi bihi
wa bi lisaani daakiru nga xam ne waxtu wu nekk moom mi ngi sax di sant boroomam tabaaraka wa taala ci aw làmmiñ waaye ci ab xolam wax na it dama koy sant te duma deñ mukk di ko jaamu ci àdduna ak àllaaxira nga xam ne moom cant gi muy sant boroomam da koy saxal diirub mu ne ci kaw àdduna ba keroog muy dem ca kër gu mujj ga di àllaaxira shakartuhu wala azalu abudu fii tii wa tilka abadan wa ahmadu waaye nee na maa ngi koy sant ci sama yaram di ko sant ci sama xalima cant goo xam ne nag moo may dàqal mboolem ay mettit kon ndeke moom sant gu muy sant boroom tabaaraka wa taala ci léppam loolaa ko musal itam ci lépp loo xam ne lu muy muslu la shakartuhu bi jasadi wa xalami wa shukruhu anni yuzilu alami waaye nee na maa ngi koy sant ci teqale gi ma teqale ak feebar ak jàngoro waaye wommatal ma mbooleem li ma doon sàkku itam kon jàngoro yi nga xam ne yëg ne mbas la ma fi jaaroon te yàlla musal ko ca moom nee na maa ngi sant yàlla ci teqale gi ma teqale jàngoro joojee waaye itam nag sant goo xam ne it moo may wommatal mboolem mébét yi ak bëgg-bëgg yi shakartuhu ala firaqi almarada wa shukruhu lii yasuuqul garada waaye wax na itam maa ngi koy sant ci musal gi ma musal ci balaa ci mbas mi nga xam ne amoon na nga xam ne kon jëmmi mbas ma amoon te mucc ca dafa wax ne maa ngi sant yàlla ci mucc googu mucc mbas moomee waaye itam may gi ma may lépp loo xam ne maa ngi ko doon yaakaar ci moom shakartuhu ala najaati min waba wa billadi rajawtuhu lii qad haba wax na itam maa ngi koy sant ci mboolem lor yi nga xam ne teqale na ma ak moom ak lépp lu bon ak bépp coono ak woru kon xasida gi xasida cant la ci njëlbeen nga xam ne moom lépp da koo jëmale ci sant sunu borom tabaaraka wa taala ci may yim ko may waaye musal yim ko musal waaye itam nee na maa ngi koy sant ci teqale gi ma teqale ak ay mbóorant mooy lépp lu nekkul dëgg lépp lu di ay caaxaan mucc gi ma ci mucc teqali koog moom ba faaw loolu day sant naa ci sunu borom tabaaraka wa taala waaye may gi ma may nag lu baax rek ma sax ca may gi ma may itam ak texe ma sax ca shakartuhu ala firaqi al mizaax wa bisalaahi qad xabaali wal falaax bam noppee nag ci la wëlbatiku ginnaaw bu santee moom ba noppi ne nag maa ngi ñaanal mboolem jullit yu góor yu jigéen yi waaye di ci jagleel nag ñi nga xam ne ñoo may liggéeyal ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp di ma liggéeyal ñooñu maa ngi leen di jagleel ak ñaan ci xasida gii xadin saraftu daaiyan lil muslimin wal muslimaati wa axussul xaadimin door a ñëw nag ci ndénkaan yi nga xam ne lu am solo la lu mat a bàyyi xel te mat a yittewoo la usikumu fal tasmaxul wasiya li kay taxuusul xayra wal maziya maa ngi leen di dénk bu ne maa ngi leen di dénk doo nga yem ci dañu war koo déglu waaye da caa wax na ngeen déglu nag ndénkaane bii bu ngeen ko déglu lu ngeen ciy jëlee da ngeen ci làqi aw yiw ak i ngëneel kon dénkaane bii Cheikh Mahamadul Amin Baar dénkaane mi ngi koy dénk ñëpp waaye rawatina ko aju ci moom muy dénkaane boo xam ne nee na bu ngeen ko jëfee da ngeen am ay ngëneel da ngeen am aw yiw la njëkk ci dénkaane mooy jëf aw yiw di njëkkante jëm ci topp borom bi tabaaraka wa taala jëf aw yiw tey njëkkante jëm ci topp borom bi tabaaraka wa taala fal tafxalul xayra wa saari'u ila taati rabbin jalla sha'nan wa ala waaye wax na itam nag bu leen bokk ci ñi nga xam dañuy topp seeni bànneex bàyyi fële ak jub topp bànneex ñooñu bu leen ci bokk kon yéen li ma leen dénk mooy na ngeen topp ak jub yéen te sori seeni bànneex wala takunu kalladina tabau hawahumu walil huda lam yatbau ne maa ngi leen dénk yi ngeen wattandi ko iñaan wattandi ko bañante wattandi ko werante wattandi ko itam di dàggasante ci ay mbir yoo xam ne amul njariñ wa janibul xasada wal bagdaa wal tatrukul jidaala wal miraa kon wattandiku leen iñaan wattandiku bañante wattandiku itam xuloo ak xëccoo ak werante wax na itam na ngeen bëggante fu ngeen maa nekk na ngeen bëggante fu ngeen maa nekk daal ne nag lii ma leen dénk képp koo xam ne wattonte nag moom lu muy sàkku dana ko am kon ku ko tontuwut ak moom nag loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp bu ngeen wattontee lii ma leen dénk sàmm ko te jëfe ko ku ko def daal li ngay bëgg danga ko am lépp loo sàkku danga ko am loolu nag lañ cay dégg mooy ku ca jaarut nag loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp kunu mada dahri dawi tahabubi fa man waada bil marami xad xubi yemu fa de waaye mu wax ne nag na ngeen taqoo jaamu yàlla miy kenn ndax kat ku bañ a jaamu yàlla ku nekk daa weddi yàlla wa laazimu ibadatallahi al ahad fa man aba an yaabuda allaha jahad kon ndénkaan yi moom mat na sëkk ci lépp luy tax nit ki nekk ab julli dëgg te mooy jaamu yàlla boroomam lim yéene boppam mu yéene ko ay moroomam dénkaane bépp génnut loolu kon képp ku aju ci moom jaadu woon na xasida gi ak yu ni mel nga di ko durus di ko jàng
waaye di xam li ci nekk di ci jéem a góorgóorlu ndax loola mooy tax kat ku la laaj sab sëriñ lu mu la digal nga mën na ko lii la ma digal fu mu la ko digale nga da koo bind ma gis ko du loo toxale fenn fudul ci am mbindam te loolu moo gën a wóor ndax maane bu teewee moo ne dàqu te maane moom mooy li nga bindal sa bopp mu dellu ñaanalaat njaboot gi yàlla musal leen ci mboolem lori noon yi kon loolu li muy tekki rek mooy bàyyi xel njabootam gi lool waxtu wu nekk mu leen di fàggul ay ñaan yu leen di musal ci seeni noon yaa rabbana fahmi iyaali min darar a'daa'ina ya rabbi min hadha al bashar dellu itam nekk avocat bu taxaw di leen défendre ci seen kanam boroom ngir xam gum xam ne ñu lottu lañ ñu matadi lañ ñu doy di lañ tax mu taxaw ne ko ñun kat amuñu kenn ku dul yow ku ñuy musal ci ay wor amuñu kenn ku dul yow ku ñuy musal ci ay lor itam kon yow yàlla nang leen musal tey ak ëllëg ci lépp lu leen di jural texee di akub coono ne ko it nang leen musal ci lépp lu leen di jural ab xëccoo lu leen di jural ab coono ak i njàqare nañ leen ci musal waaye nañ leen wammatal texeeg àdduna ak àllaaxira fu ñu mën a nekk te nga musal leen ci sawaraw àdduna ak àllaaxira na nga leen jox barke bu sax waaye itam nañ leen gindi jëme leen ci jikko yi gën a tedd te nañ leen boole ci ñi nga xam ne ñooy jiitu ba faaw ne ko yow yàlla na nga gërëm sunu njaboot ji tey ak ëllëg kon xasida gu mel nii nga xam ne ci doon xamle muy Cheikh Mouhamadul Amin xamle na ci boppam moom ni mu sant yàlla ak ni mu ko musalee waaye itam dénk ci mboolem ak njabootam li mu leen war a dénk lépp nga xam ne lu leen tax a mucc àdduna ak àllaaxira daje na ko ci biir xasida gi wëlbati ko nag ñaanal leen yàlla mu musal leen ba mbooleem rëcc yi munta ñàkk ginnaaw bu ñu góorgóorlu ba noppi yàlla musal leen ci xasida gu mel nii mooy li mbindum Cheikh Mouhamadul Amin te lii lenn la ci lu baree bari bokk yi nag taxaw ne nañ fas yéene dajale ko saytu ko lépp loo xam ne jàpp nañ ne lu ca war a nekk la ñu def ko ca luñ jàpp ne itam lu ca war a génn la ngir loxo yum jaar yu baree bari ak yàggum yàgg ñu saytu ko ba nam war a mel mu mel ko ñu génne ko tasaare ko ñëpp jot ci ñoom nag liggéey bu rëy lañ song ndax loolu dara gënu ko rëy wax naa ko léegi waaye liggéey bu laaj ay jumtuwaay la ku ne xam na ne liggéey bu laaj ay moyens la ku ne xam na ne kon laaj na ku leen ci mën a jàppale ak noo ci mën a jàppee nga jàpp ci te xam ne nag dara féete ko kaw ndax mbind moom mooy li fiy des ba faaw mbind mooy li fiy des ba faaw al xattu yabqa zamanan baxda kaatibihi wa saaxibul xatti taxtal ardi madfuunu borom mbind moom day dem waaye mbind dafiy des kon saa boo xamee ne mbind des na fi nag ñu sàmm ko ba mu ñoŋ ku ne man koo jàng di ko jariñoo jàpp naa ne loola kon lu mat a yittewoo lu mat a bàyyi xel la kon mat nañoo dimbali mat nañoo jàppale mat nañoo taxaw buñ noppee itam ñu góorgóorlu ci ba kenn ku ne ci noonu la cay taxawaaya mu xam na rek di ko durus nag baax na lool waaye di xam li ci nekk nag dara féete ko kaw ndax daf koo dénkaane dafa dénkaane ne lii ma leen dénk jafe leen ko su ngeen ko jafee di ngeen am li ngeen di sàkku àdduna ak àllaaxira kon yàlla na leen yàlla dimbali suñu amee ba ngeen matal liggéey bi te bu ngeen ko matalee ba noppi la ca war a topp ci nuñ koy jariñoo yàlla dimbali ñu bañ mën koo jariñoo ci baaxuk Serigne Touba baaxuk Cheikh Mouhamadul Amin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jama badan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Serigne Bara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Serigne Bara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Serigne Bara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Serigne Bara